képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot. mbokki jullit gannaaw bu ñu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla bari jëkkal tomb bi ñuy fàttalante gannaaw bu ñu fàttalee sunu bopp nu gën a fab sunu pas-pas sunuy wax ak sunuy jëf yépp teg ko ci taqwallah bu ñu koy wuj yàlla nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit te ñu xam ne ñun ñëpp am na njan bu diis ci ñiy jaar ci aw nit di dugg ci biir diine lislaam am na foofu dañoo wax ne bala faa kenn dugg ci lislaam ñami jaare sa ñoom dafa am lu ñu koy laaj bu ko jaralee baax na su ko jëlut ñu bàyyi ko mu dellu ca lam nekkoon yàlla ñu jël mu set ci loolu bokk yi dugg ci lislaam xéewal gu rëy la goo xam ne ci nit ki ci nit laa wax bala may agsi ci ab jullit dugg na ci ba noppi waaye lislaam li mu doon ci nit ku ko xam dund ko ku ca bëgg a dugg si dañ ko yàkkawliku ubbil ko loo am ci fu si mën a ubbi nit jaare fa ndax lislaam day def nit day xamal boppam nit ki waaye du gëm la boppam nit ki lam koy xamloo boppam mooy daf koy xamal ne jaamu yàlla nga boo xam ne yaag ñeneen ñu bari ak yu bari la yàlla sàkk andi leen ci kaw suuf si ngir ngeen jaamu ko fi daaw kenn ku ci nekk ak na mu koy jaamoo bu dee ñun nit ñi daf ñoo joxoñ bu leer boo xam ne lam ñuy def loolu lépp luñ man la mboolem lu ñuy def loo rek mën nañ ko lu ñuy def loo rek mën nañ ko ba ci jëkk mooy kuy dugg ci lislaam day wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu ku mën a wax mën na ko wax lu aw làmmiñam dëng bu ñu bëggee mu wax ko mën na ko wax te it kooku bu ko bëggee wax mën na ko wax ndax ñi ngay jàng yeneen làkk yoo xam ne mën naa gën a dëng fuuf te dañuy fexe ba mokkal ko lool rub moo tax ku bëgg a dugg ci lislaam dañ ko war a jàppandalal wuruñ ko caa teg ak njëg wuruñ ko caa laaj dara lu muy war a joxe door caa dugg bu fekkee kooka ma ngay dund lislaam dëgg mos ko te xam la ca nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon kii de mos na dëgg lu neex lool ñu ne ko lu mu ne pas-pasu gëm yàlla ñaareel ba mooy dugg ci lislaam ku ci dugg su ko yëgee di ko dund na ko yéene ñëpp waaye te bañ ca xatal kenn moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon lislaam yii moo ko tënk ba ca jëkk nit ki yàlla mën na ko koo joxañ walla ñu wax ko mu doy ko bu bëgg caa dugg waaye su fekkee tëj na tànkam ci yii ma ngi ci lislaam bu xasee ba wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nee na mbokkum jullit la su boobaa li ñu war a jox jullit yi ci ay xaq mu dox suñu diggante ñoom dañ ko war a jox waaye moom it li war jullit daf koy daal di war a fa saasa su boobaa nag waxam joojee la koy fësal di ko dëggal mooy saa bu waxtu jotee ñu gis ko mu waaj dem fa ñuy julli ji wala su fekkee moom daa la fa nekk mu ne fa yal banding ay yitteem dem taxawee ko ba mu àgg mu dooroo dellu ca la nekkoon jullit bi des na ko xam ci saa bu at jotee bu dee ñuy liggéey ci lu dul am mbay mu dem ca waroom xam-xam yi ne leen kat sama alal ji am na lu si yàlla laaj waxoon nañ ma ko ba may dugg bu yàgg ana lu ma koy génnee su dee lu mu war a génne ñu ne ko war na ko génne su dee lu mu war a génne ñu ne ko war na ko ca génne waaye it nañ ko xool weeru koor ba xam da nga dem fekk muy ndéegu wala sax ndékki wala daa gis muy naan wala muy lekk su boobaa nag su dee mag la dañ koy laa biire su defee sa jaan wàcc jaanam wàcc su defut yow sa jaan wàcc naa waaye nag bokk yi dañoo xam nañ xam ne dañu jëm foo xam ne fii ku dem doo dellu si waat
te ña demoon ña nga ca gën a bëgg ñaanu yàlla dem fekk leen léegi ndax ñu bari ñun am na lu ñu tàmbali loo xam ne dañu naan dañoo bëgg mu àgg ñu door a dem moo ne ka leen jël si day yóbbu leen foofee ñu ne fa mu téye leen fa ci secret boo xam ne moom ñoom daal ñoo ko xam saa buy ñëw du wax kenn dara ñaata yoon la nit tëdd yeewul gis nga lam jottoon a def te lañ koy àtte loolu du samay wax yuxaasabu al-mar'u ala ma maata fii pas-pas ba mu yoroon ca lañ koy àtte lam doon jëf ca la ñuy xool te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli moo cay jiitu saa su nañu di ko fàttali wa dhakkir in nafaati dhikra fa dhakkir in nafaati dhikra wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin kon ku bëgg a dugg ci lislaam nañ ko yombalal lool ana kii dugg ci lislaam lu muy jëkk a yittewoo jërut tukki dëkk ak dëkk naan dañ koy yóbbu ki diw mu dugal ko ci lislaam xanaa dëkk ba mu nekk bu fekkee ay jullite nga fa xanaa am na kuy jiite jullit yi nañ ko yóbbu fa moom ne ko kii dafa bëgg a dugg ci lislaam fa saase loolu amul xaar amul dem dëkk ak dëkk amul taamu diw moo ko ci dugal ndax léeg-léeg ñuy taamu koo xam ne xamul ci lislaam dara aw tur képp la yor kon nañuy dimbale ñii bëgg a dugg mu gën a gaaw amul tukki dëkk ak dëkk amul dem ci kanam diw mu defe ko fa ndax diw moom ñu koy defee ci kanam di ko ca taamu xamuñ ba xam yàlla rafetlu na ak lislaam moom déet te mooy mën na ko xam mën naa xam lu muy def loo xam ne ab jullit di ko def mu xam ko xel teg ca tànkam wa yàlla suturaal na ko kon amul xaar la mu gën a soxla mooy ñu tuddal ko baat yooyu moo wax léegi lu muy tekki dañ ko jëkka leeralal bala ñu koo wax loolu te doo xam li muy wax lu mu doon ci ak teg akuk teey akuk laabiire bañ ko ba max rek ba mu sës ci miir bi ne naa ko wax rek génn ci déedéet dañ koy leeralal ashhadu lu muy tekki gis nga ma fekke ku ko wax ci xew-xew jamono jii sax ñu woola lu ñu saa bu ñu woo dañ la woo ñu xamal ko loolu mu doon an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu lu ci nekk ñu leeralal ko bam dugg boppam loolu ka koy wax su fekkee nan ko war a waxee la koy waxe kenn mënu ko bañ ndax day tàggali nit ki ak noteel yàlla rek moo lay moom yàlla rek mooy sañ ci yow yàlla dong ngay dékk say loxo di ko ñaan ndax kurut yàlla soxla nga yàlla ba di ko ñaan loolu kenn mënu ko bañ te amoom xel su boobaa nag ñu wax ko ba mu mën koo wax ci làmmiñam ñu wax loo ko wax loo ba mu mokkal ko saa su ne ñu fàttali ne nit ñi mokkal di ko wax te duñ ko gis mi ngi nag gàññi te du alquran du laa ilaha illa muhammad rasulullah man koo jëfandikoo su boobaa it bu fekkee waxtu tisbaar jot na jant bi soowagul tisbaar day dapp jant bi so nañ ko daal di wan nu ñuy jàppe jurut ma di ko tas muy gën a yaatu waaye su boobaa bu waajee ba dikk kii daf koy wan nu ñuy jullee taxawal mu taxaw sujjóot rukkool nangam bu julli ak mu ne ko nii lañ koy def te teg ca tisbaar teg ca takkusaan teg ca timis moom lañ def ci jàkka nga xool nit ñi def lu ñu def na nga ko def rek daal di koy fas yéene tàmbali jàngal ci suba sa nag buy julli lu muy wax dugg ci islam tàmbali julli moom sartuñ ca mu mën a julli door a tàmbali julli déedéet fa saatu ndax ba noppi nag ngirub dundam lay doon saa su nañu fàttali nit ki fi ko julli di wàcce kenn amatu ci ay bokkam yaakaar kenn amatu ci moom yaakaar mën a tut xamatut sañatut yàlla na soree xamal ko koor lu mu doon xamal ko aji makk lu mu doon nit ñi amuñu alal di dem ñi ak voyage ak dem ak dikk kese dañ ca am ndigal waaye asaka yi yàlla da laa jox ne la joxal kee loolu it kenn ko amoon xel du ko bañ ndax mi ngi joxe te xamul nu tudd su boobaa nag ñu ne ko boo jaaree fii booy sangu nii ngay sangoo fekk xam sang nañ ko ba noppi wax nañ ko ni muy sangoo am na nag ñoo xam ne dañ naan demal ca wana wan ko déedéet ki ngay wan muy sangu doo dem ak moom ca wana wa ndax am na loolu nit kenn waru ko gis ci nit ki mën naa taxaw foo xam ne daal jege ne ko lool naa ko defal nangam
wala boog moom ci boppam mu vidéo ko te fekk mi ngi sol mbubam wan ko nu mu koy defee. fexe ba xam yomb na lool fexe ba xamal nit moo ko gën a yomb. bari na luy xew loo xam doo ko yëg doo ko tin bu dul woon ak machine yi xew léegi doo ko mës a yëg ci àdduna dañ koy loxor ci fu sori di ko wane te lii moo gën a yomb fuuf moo gën a nekk ab liggéey. su boobaa nag ba mu tàmbali koo jëfandikoo ñu di ko joxañ nag nit ñu yiw ñi ña nga xam ne ña nga teg seen tànk ci diine lislaam ju leer di ko jëfe di ko waxe la nekk ca biir seen diggante ak seen borom nag ñoo ko xam waaye nit ki saa boo jaxasoo ak moom ay fan da nga xam ba xam ku yiw la saalix la wala du saalix soo jaxasoo da nga xam ne saalix la wala muslix saalix nag muslixa ko gën fuuf moo tax sëñ bu mag bi ñaanoon ci ab téere ne wala tudxilil muslixa fii yaddi wa fii daari wa thabbitanhu bil haadil wa fii mooy koo xam ne jag na ba noppi di jagalaate waxoon na feneen ne ku bëgg a dem wutal koy àndal tuubal nañ ko rek dugg na ci lislaam bàyyi nañ ko mu dellu ca nam meloon ñi ngi koy seetaan waaye ku ko def moo raw fuuf ak tooñ gum tooñ boppam tooñ jullit yépp tooñ kooka ki nga xam ne moom danaan jox ma nangam ma doon laa dugal ci lislaam kooku xëy na daa xamagut wala mu di ko jafeel defe ne daa jafe lislaam lu yomb la lu yomb li muy santal lépp nit mën na ko junj naa ko léegi ñu tàmbali ko won nag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñi ngay jëfe diine nekk ca te di ko jëfe yam ca képp moo tax sëñ bi nee na woon wala tusaaxib in aradta suxba saa boo bëggee koo àndal ci lii nga nekk moytul yatt yii na nga moytu ku am xelam neexul kum xelam neexul mooy kuy nattable digganteem ak suñu borom léeg-léeg mu def léeg-léeg mu bàyyi luñ ko ne baax na mu def di ca wut ab yool waaw jëf ca am ab yool te bu ko jëfut yaakaaru ca dara kooku luy pas-pasam fasut dara lu baax des koy def rek ngir yàlla wala boobu mooy kenn mooy koo xam ne daa dese ku dese dëgg-dëgg fa sunu borom mooy koo xam ne pas-pasam dafa des day nattable saa su nekk moom la doon wax ci alxuraan ne bu leen jàpp ne ku ay bëtam muuru ay gëtam muuru mooy selmaxa dëgg-dëgg déedéet fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu lati fi sudur ku xelam sëgg mooy dëgg-dëgg silmax mooy ko dese ci pas-pas wala ku añaan koo xam ne day xool li nit ki am muy diina ju wóor ji muy jëfandikoo mu añaanee ko ba noppi naan man de su am na ci diina yoo xam ne nangam ak nangam ak nangam wala mu yàq bopp nit ñi naan gis ngeen koo xam ne kii day def lii def naa waaye bu ngeen ko xamoon nee ma ko xamee xamalu ko dara daa añaan rek añaan dëgg-dëgg ni ñu ko jàngalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko mooy la nit ki séentu nga fës ngay ñaan yàlla mu bañ koo am li ne fi moom te muy lu ñëpp soxla nga ñaan yàlla mu tàggoo ko moom yàlla ñu ca lu musal waaye nee na it mooy toll di ànd ak koo xam ne lu mu gis bëgg ca lu mu gis rek bëgg ca lu mu xas ba gisatul lam yoroon waaye la keneen yor rek lay soxla saa su nekk ak lu mu ca mën a jote doonte daf koy xañ diw jot ci waaye nee na it kii ma wax ak keneen ku bëgg na jël booy wut fooy ngoon nale wala nga defa yendu ji nay doon foo xam ne saa boo fa toogee dolliku ci sa wàllu diine ak ci sam xel su boobaa mën nga àgg fa nga jëm bu dee pas-pas booy soog a tàmbalee di ko soog a jàpp muy diine lislaam su boobaa saa su nekk dangay gis loo ciy gën a sawarloo loolu nag ma delluwaat ci ne tënkuwut ci aw tur tënkuwut ci aw sant doonul ne jataayub diw bu sant nangam wala bu tudd nangam rek wala si na faa mën a toog déedéet am na jataay yoo xam ne danga fa toog bu jógee fa doo fa dégg diine doo fa dégg sax lu am xel di jariñam loolu nag kenn du fa joxañ ku bëgg a dugg ci lislaam rawatina kuy soog a dugg ci lislaam nga xam ne dafa aaje ku ko laddanti léeg-léeg nit jànkoonte seeg jafe-jafe yoo xam ne day mujj sax xaddi ndax du gis ku ko gunge du gis ku ko gunge du gis ku ko waxal nangami nit tuub nañ amul njariñ lu dul la muy néew néew ña nga wéy ak seen diine di ko dund da koo gën lu néew te fees dell ak lam war a feese moo gën lu ne jóg
te yorul dara. rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. am na ñoo ñett am na si ñu nekk bitim réew am na ñu ne si réew mi gis ku mu bëgg wala ku mu xeemeem, ndax bëgg ak xeemeem yaar yu jege lañ te bokkuñu. lam ko xeemeem mooy suñ ko mayee mu am këyit kese mooy nangu naa dugg ci lislaam bu dee góor la. bu dee jigéen noonu bu dee jigéen ji la bëgg bu dee góor bu jigéen ji ko bëgg wala góor ko bëgg. waaye nag góor ñi ñoom la ci gën a joxañ. am na si ñoo xam ne ñu daara si ñoom tuub ne bala ma koo takk day tuub jigéen nga nangul ko te fekk moom mii amul pas-pasu dara lu dul bu ko takkee mën a am këyit kese. bu koy takk ba am këyit bàyyi ko dem yoonam wala mu dellu ci la mu nekkoon. ñaata ñoo fi ñëw fii ci dëkk bii di kalaame boroom këram bañ ko mayoon moo ko dugal ci lislaam bàyyiloo ko la mu nekkoon te wóor na ku ne kooka du jëf-jëfi jullit. am na si ñu am ndimbal bàyyi waaja mu dem ñu jàpp diina ci. am na si ñu amam nattu bàyyi waaji bàyyi wale diina ci. loolu nag ku ci nekk war na koo baal xel te comme ca xamit bu xasee bay takk bu wér mu fas ko yéenee raw, ndax nee nañ ab xer su bëggee tee sàkket bi day taqaloog sàkket wax. ca loolu ku ne mën naa xam ko ndaw su ko defee liggéey bi yaatu na lool waaye nag nduxum li na ci biir bari lool di yàq am ak nit ay doom ba noppi fekk ki turu islaam tudde ko tur yu baax jubluwaay ba lu am këyit ba amee këyit la ko sànni dem yoonam kooko dem mu dem. loolu des na ko layoo ëllëg lañ koy layoo ci ëllëg te am na ci xeeti nit ñi loo xam ne lu jàpp nañ ko waaye bokk na ci li ñuy xiirtale nit ki ba lislaam dugg ci xolam it di leen ngenteeg moom ba mu nangu junj naa ko léegi. jar na werenteeg moom jar na affronté ak moom ci njëkk ak teraanga ba muy nangu. waaye da ngay dégg ku naan ku dul nangam rek daal di wax lu ñagas a ñagas ka dul nangam moom day gën a sori lii nga koy wax nii te yow sa yow nekku ci di kenn wóoteloowu la ci ndax amoo bagage bu tax mu mën a woote. kenn wooteloowu la ci kenn waxloowu la ci dara. nit day dem ba laal pas-pasu nit koo xam ne kii sax day mujj far bañ lépp bàyyi la mu bëggoon a jàpp leen te ci moom la jaaree wala mu jaaree ca wax ñépp ñam ko bokkal la mu leen bëgg a wax te fekk moom kenn dong la koo xam ne kenn wax loowu ko xamut lu muy wax te wër te wax. te bañee naa ko ci ne kii ñu dugal ci lislaam ëllëg da koy bàyyiwaat rek déedéet. xoolal sa bopp gis nga nit ki danañ ko jur ci lislaam te doon ab jullit danañ ko jur ci lislaam te doon ab jullit mën na koy wax ka def waaye pas-pas bi dara nekk fi jëf ja wéttiliwu ko su boobaa suñ ko àtte ëllëg duñ ko boole ci biir jullit yàlla ñu ci yàlla musal yàlla noonu yàlla dafa dégg ak topp te musal ñu seytaan nekk pakkam te dimbale képp ku bëgg a dugg ci lislaam mu yombal ko ba mu yomb lool te bu jëf fekkee ci ña moom la jaare it ñu fexe ba lislaam ji dëggu ca moom ci ay jëf la ca dib xolam moom moo koy xam mook yàlla waaye nañ fexe ba làggal cëram yooyu ci jaamu yàlla gu leer di ñi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale sëriñ bi bindal na ko ci téere bi mu jàngale ba mu leer nañ yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bés cloche notification bi ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.